gis naa appel yi kat waaye xam nga ne kaw place bi ak xat-xat yi wàccaayu tabaski bi. waa Paa. te ni nga guddeewee nag. ah waaye war ngaa xam sax li ma tee dëkk bu métti ngay toog di test si. te doo gis dara. waa ni ma def neex na la. macha allah yow doo def lu ma naqari. chaque jour da ngay bees si man. kon baax na waa Paa. yow sax xam nga ne tabaski bi léegi mu ñëw. waaw loolu xam naa ko. damaa gisul nga wax ci dara kay. wax ci dara ci naka. ah xamoo ci naka yow tabaski loo ma xamee woon korite gi muñ naa ko kay xanaa tabaski bi war naa def ba mu baax nag pourtant man duma la teg lu metti sax de parce que xam naa ni moom fan yi dëkk bi xawul neex noonu léegi may ma 300 000 rek dinaa ci mën a lijjanti quelque affaire am ci benn cheveux bu baax rek su ma ci amee lënga 34 dina baax. yow Thiaba yow xool ma yow nit nga. xanaa bu baax. yow yaa ngi xalaat tuuti. loolu laa ñàkk dee xalaat. yow Thiaba ba ñu gëjee lekk ginaar ci kër gi ban année la. yow semaine bi presque mën nañ ni sax fond lañ ëpp lu ñuy utiliser ci kër gi. yow xam nga sama situation demeetul noonu ñii. waa léegi nag. ndox ko ci maayen doxaan ko. léegi nag ah yow mi nga xam ne xaritam nga doo dem ci madam nga wax ko bu ko defee mu ñëw rek attaqué. mën na maa def ko. waaw mais du nii de nii moom problème mu xaalis bi pour tabaski bi moom moom. mën naa tabaski gi bugguma ko defee dëkk ba ndax doo suur. ah ñun suur moom koy wax dëgg nan ko defee fii. may dund xam nga ko tey nga ñëw naa man ay 3 non sa baay tamit nag. xoolal ratatat ji moo ko ci ma amul lenn laa la bëgg a xamal man xam nga ne duma attaqué muy deltu ginnaaw cheveux dama koy takk ci tabaski bi man lu sama yoon biir du fen nañu lekk nañu naan sombi lekk mu xam sax loolu concerné wu ma de man ren ji danga may jox 300 000 muñ ko rete muñ tabaski. yow madame nga baax déglu ma leen yow tabaski gi ren gi macaroni ngeen def wala war ma sax. yow loolu laaju ma ay war ma sal de moom ren bu ko fi def te man macaroni ñëpp def ba suuf. en tout cas dama ne la daaw nii nga ma defoon teg ma lu méttee ren nag du ma ko dund ak yow. loolu dañ caa yéegagul. fa laa yem nag. waaye yow xoolal loolu yéegagul. non xam nga xoolal munoo fexe ba doo ma jox. waaw baax na. yow xalaat nga yow tabaski doo ma jox dara yow yaa bëgg lu yomb. lu may expliqué yow ci cadre tabaski affaire yi nii xar daal assuré naa ko. xotteeg yooyu noonu sama yoon nekku ci lu man de dinaa takk cheveux ba mu gudd. nga jàpp ci ma naan la téel ma woon. yow su ma defee ba mu baax yow pour yow la sa jabar takk cheveux loolu du sa sakk man de di nga ma jox 300 000 ak foo ko mën a jaarale nag di nga ma ko jox. man je croyais que yow tu es une femme idéale mais yow sax xel mi. su ma idéal woon doo ma takk. salaamaaleykum monsieur. yéen lan ngeen di liyaar nii yéen. ma ne kay dana monsieur ma dégg ñun kay liñ doon wax mooy. ma ne ko fii de am na am solo. kam ka yàlla dogal na joxoon nan la ñeenti weer yi nga xam ne moom nga nu waroon a fay. pour nga delloo nu ko rek ak weer bi nga xam ne moom nga nii waaj a may muy juróomi weer. xam nga dañ leen woon bu ma leen fayee ñeenti weer dama leen ci tegal beneen muy bonus. yàlla xam na ko yaa nu ko waxoon man de jabaare ma poussé sax waaye xam nga yegg naa ci kër man moom mbirum xaaj xam nga ne soxoruma ci inaan ma ci bu dul woon jabaare yàlla xam barki moom ñu tëgg rëppul tëgg boo ma yooyu fukki weer ak juróom ni tax duma ko ngaan ndax daaw toog naa fi ak lum daanaka fayoo leen ñu ngi koy doog de mosuma doog benn yoon laa la ko waxee benn yoon dégg nga moo tax ma ne mu fee moom mi ngi réfléchir mi ngi réfléchir ma de moo tax ma ne monsieur ñeenti weer yi ñu yoral jabaay dane 4 mois la ma ne ko déedéet ñeenti weer la ak monsieur weeru ñu war a may mu juróomi weer loolu daanaka mën nañ te man fan yi daal monsieur damaa bëgg suufa naturel yi daal mu ngi teg yàlla moom koy bëgg naa ci cuub VIP itam ak benn gis ni ak ñaari fas fii rek lu may féexloo man loolu fi la bëgg jam na dégg waaye monsieur man dama laa bëgg a laaj benn affaire man daal léeg-léeg dama ne woon nit mbokkam naa ko laaj jabaay waaye xam-xamam daa xam naa ne foofu soriw fi def man daal su ma xiifee monsieur du ma mën lefoo lef waaye bu ma suuree kër rek ndof gi texet gi dikkal ma la jaaxal madame yaa ngi toog yàlla na la rey sa diju mu ree xoolal moom waxati na ko man déglu leen ma yéen ñii xamoo lay def ak sa make bi ma tax ba bëgg a sëlmu ma ni yéen moomu leen ma de mukk yéen ngi may dégg bu baax fii sama kër la waaw am nan ko de tabaski bi moo tax kenn ku nekk di ngal-ngale di wax di yuuxu mukk ma ni déglu leen ma fii baax yéen ñëpp laay waxal la ma daloon daaw du ma dal ren. madame Thiel wuyu leen yéen jigéen ñi. du nga ma déglu waaye ba ko may maale. déglu leen ko yéen jigéen ñi la waxal ah góor ak góor ci ñett man ñeme na ay. ma ni da nga fee mës a liggéey at fay ma la ko. xam naa kon man
nekkut lu may wax loo. man loolu nekkut lu may wax loo ko. déglu ma fii ñeenti weer laa la yoral man weddu ma ko de. waa jabaay kay da nga déglu ma dama bëgg nga déglu ma su may wax. waaw jërëjëf ah mooy yow. yéen ñii kenn moomu ma ci. yaa ngi may dégg fii sama kër la. fii sama kër la. waaw ñun kay xam nañ loolu mu fi. tabaski daaw li ma daj fii du ma ko dajaat si sama biir kër gi. man kilifa laa. waaw loolu kay yàlla. du ngeen xaawi sama sutura. yàlla déglu ma du ma weddi de sama situation baaxoon na léegi baaxatul. loolu kay dem la. ba ma koy sant yàlla situation war na laa jox xaalis. xool déglu ma nga jox ñu li ñu amee rek dem nañ ñooy musi. 4 mois laa la yoral. dinaa lijjanti 2 mois jox la ngeen julli ji bu ngeen ñëwee ma tegaat ci yeneen 2 mois mu fii la jeex. bëgg a julee. xoolal nag Moussa fii la ñuy julee. Kole may ma len li góor moo koy lijjanti. yaa ngi may dégg kon lijjanti ko. fekk mi damaa bëgg mu yem ci baara mbay. yaa may dégg yow Moussa nag yow nag xamoo pour saay naa yow ma gi jëm nan nga leen di liggéey loo. war leen a jox ñetti weer ak weer wi nga xam ne moom nga leen war a may muy bu nit nga ne damay dem ba dikk ak tan war a yóbbante ca dëkk ba. wax dëgg yàlla bu du woo. te leer na ma ne Moussa mii nag day wër di doxaat. ndax tabaski bu yow jabaay bu changé débat bi de boo bëggee kër gi wàcc ba 0 degré rek na nga fi tudd waxu xaar. ma ne. yow la xoolal yow baadoo la nga sa baadoo la nga sa portable bi deppeeku nan ko yow ku baadoo la nga. yow man madame faalewu ma la man lijjantiwu ma la. waaye yow jabaay man ngay waxal. yow lijjantiwu ma la laaw. gis nga ma lay fekk foofu de. ba ma fay fekkee. gis nga ndax moom du tëgg yaa ngi may bëgg a yëngal dégg nga. ndax nit ku nekk mbokkam lay fara. dañ naan papa noppi ma ne papa noppi nit ku ne mbokkam. boo la attaqué ma attaqué ko. kii sama mbokk la dégg déedéet ndax ñun suñu daanoo fan yii dañuy mat buñ daanoo dañuy yow mat dama bëgg nga régler sa siditi baat ne mbay bongo. yaay booy man xaalis fukk ak juróom naa la tegoon. dégg nga xaalis fukk ak juróom naa ko tegoon. tabaski dong moo tax ngeen di yuux ni waa koñ bi xanaa yéen. madame waruma xas. déglu ma madame déglu ma yow man lu madame def neex na la. waaw waaye déglu ma déglu ma monsieur attention de. la woon dem de bu dikkaatee tey du baax ci yow. waaw baax na du dikkaat parce que moom du dëgg rakunta gi. du 4 mois laa la yoral. du 4 mois laa la yoral. jabaay nee na 4 mois la waaye man ñeenti weer dong laa jàpp. ak li ñu mën a war a may muy juróom. yow Kole bu ngeen jógee rek di imposé ci kër mi. merloo nga ma Kole Kole yow xoolal affaire bi moom. Kole doucement. yow kii yaa fi indi man yow laa engagé woon nga dem ba gis ne affaire bi baax na nga dem indi sa mbokk amul problème man naa gérer. di la fay 25000 déglu ma Kole di la fay 25000 di ko fay 25000 sama situation kii woo tout grawul dinaa la fay say 4 mois incha allah. gis nga yow tamit noonu. monsieur situation xuloo ma xeexuma situation nag war ngaa wax ak moom dégg dem leen. yow monsieur situation da laa napp xam. xoolal yow gis nga. yore la sa xaalis bañ laa fay nga naan situation. dafa yebaate. yow monsieur ku yebaate nga yow. déedéet waaye affaire bi man maa koy lijjanti man maa koy lijjanti man antaani. man la noppiwuma yow da ngaa ragal jabaay mi. non man ragaluma man la yàlla xam na patron ba ma ci moytu dinaa ko noq ci may te kenn du ci mën. ñëwal yow daal na la yàlla bañ ba nga dugg ci man ay fak sa téere bari. yow xanaa xamoo ne madame mii toltoon nii madame dig na ak dënnu moo watoon ci bopp bi mu gàtt waaye dig naa dafa njooloon ba tolloog Ablaye bi. yaa xamal say employé sama yónnee ku ci de waaye gis nga ne bu yaakaar dama changé avis de pour faral gi ma la faral nii changé wu ma avis sama 300000 danga ma koy jox yaa xam foo koy lijjantee sama yoon nekku ci nag foofu rek laa yem. monsieur Mane waxal nag rek waxal nag rek bu jabaay bu tekki mu kii ay daal jarul dar bopp de ma ne sama 300000 di ma ko jox yak say employé nag sama yoon ne aussi. gis naa appel yi kat waaye xam nga ni fan place ak xat-xat yi wàccaayu tabaski bi sànq laa yëg sama téléphone gis say appel ma lay woo